asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fruit de la semaine fruit de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee semaine bu nekk dina am benn fruit boo xam ne day am ci réew mi ñu waxtaan ci fruit bi sax am na jamono xam ne daaw sax ci réew mi léegi day sax ci réew mi sax am na fi ay tool yu fi am day fële ca kaw la gis naa muy tàndarma ba pare mu tombeeg weeru koor bi ñëw nga xam nit ñi dañ koy consommer bu baax a baax di cëpp ci weeru koor sa lépp lu ko nit ñi di utiliser muy tàndarma professeur tàndarma lañ bëgg a xam maanaam njariñam ci wér-gu-yaram tàndarma ci weeru koor bi lekk tàndarma même sax bu nekk weeru koor de manière générale parce que vidéo bi dina génn weeru koor waaw dina génn weeru incha koor allah waaw njariñu consommer tàndarma ci wér-gu-yaram doomu aadama waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di baalu àq ñëpp ci koor gi ñu nekk di ñaan yàlla rek sunu vidéo yi fekk leen si jàmm ak salaam ñu teewee ko ay ati at ci kanam te at mu ñëw rek dàq beneen bi tàndarma nag Pape comme ni nga ko waxee dafa nekk garab goo xam ne parfois damay dox sax man di ci xalaat lu bëree bëri damay faral di wax ne benn feebar rek xam naa dinañ ci ñëw dama ko joxe léegi mais biir vidéo bi benn feebar rek doy na suñ ko waxee nit ñi di ko utiliser doy na ci njëriñu tàndarma benn boobu rek xam naa dinañ ci ñëw nag mais tàndarma Pape dafa riche en glucides dafa bëri ay vitamines daal am na fibre am na protéine am na sodium am na potassium am na vitamine A B1 B2 am na vitamine C am na magnésium am na calcium donc am na potassium donc dafa bëri loo xamante ni am na ko parce que potassium bi rek nee nañu pour 100 grammes de tàndarma exemple am na 560 milligrammes de potassium donc am na 750 grammes aussi comme yu demee noonu ça veut dire comme plante la boo xamante ni wala fruit la boo xamante ni vitamine yi ci nekk dafa bëri te Pape yonent bi daan nañu ko faral di digal lu bari ci tàndarma tàndarma am na mag ñuy wax ne ci ñamu àjjana yi la bokk tàndarma ñëw na lu bari ci alxuraanu karim yàlla tudd ko ci alxuraan tàndarma bokk na ci lu nga xamante ni dama koy faral di wax dafa waxoon naa ko ci benn vidéo nag dinaa ko répété waat sama benn rak daf ko bëgg damay dekk ko jàng di ma neex dee ma nettali histoire boobu yenn saa yi toog jàng ni ma Ousmane nettali ma sa xissa boobu waaye ndeysaan mi ngi soxnaam ak ay doomam mais ba léegi daf ko bëgg parce que man sama rakk yi maa leen yar dama leen di toog jàng di leen nettali ay histoire ay xissa dama leen di faral di wax dafa amul benn góor goo xam ne dafa xëy dem toolam di ji tàndarma ak comme que tàndarma la ñuy waxee ça fait l'occasion bi muy ji tàndarma comme que toolam dafa nekk ci yoon wi buur bi doon doxantu fa romb ko ci tool bi daal di taxaw nga buur yi fas lu naan yor wala gileem daal di taxaw daal ne ak góor gi yow doy nga war de mag mu toll ni yow di ji tàndarma heure bi xam nga lii ba doo ko fekkee sa daa yéex booy def koy da nga def lu am njëriñ góor gi ni ko pourtant wax nga dëgg de daal ni ko waaye man damaa judd rek commencé lekk tàndarma kon tàndarma boobu mu doon lekk kan moo ko defoon c'est-à-dire dama judd rek nekk xale rek commencé lekk tàndarma kon tàndarma boobu am na ko fi defoon buur bi ne ko wax nga dëgg de yëkkati xaalis su bëri may ko mu ne ko nag buur di da nga ne tàndarma daa yéex man sama tàndarma damaa ji tey récolté tey yaa ngi comprendre parce que xaalis bi ko buur bi may xaalis bi bëri na te tàndarma jee tax mu am ko ndax li mu xëy ci tool bi moo tax mu am ko mu ne ko damaa ji tey récolté tey te yow da nga ne tàndarma daa yéex buur bi ne ko pourtant wax nga dëgg de yëkkatiwaat xaalis bu bëri may ko mu ne ko buur liñ ci xamul mooy que ne tàndarma ji benn yoon da ngay récolté ci at man damaa ji récolté ñaari yoon ci journée bi yaa ngi comprendre dama récolté waat ci at bi maanaam wala ci sax ci journée bi tàndarma aussi Pape dafa riche en fer dama faral di wax ni benn bi ma la wax sànq ne la rek joy na njariñu tàndarma te ay nit wax nañ ma ko ni ma def nañ ko gis nañ ko avant loolu am na ku ma ko njëkk a témoigner aussi koo xam ne ci internet bi lañ xamante rek mu témoigner ko ni tàndarma jigéen bu koy lekk nekk en état kenn du la césarienne c'est-à-dire même bu fekkee programmé nañ la te li may wax ni man dama ko wax di digal nit koo xam ne dañ ko programmé woon césarienne muy lekk tàndarma mais nag foo war ci lekk lu bari aussi di ko consommer chaque jour lu bari bu fekkee dañ leen la doon césarienne wala ngay am accouchement difficile
soo jëlee tàndarma bi kenn du la césarienne kenn mën na laa bañ a césarienne bokk mais nag Sénégal nag da nga koy wax nit ki lekk ñaari yoon tàndarma ñetti yoon wala benn waaw naan waaw ñoom pour ñëw weddi la bu gën a soom ñëw lekk dégg ko bis bu ne lekk naa tàndarma te teewul césarienne nañ ko buñ la nee benn doomu tàndarma bis taxul ñuy wax waa kay waaw mi ngi noonu dañ ci lekk dañ koy consommé ok donc baax na ci cœur muy affaire xol tàndarma baax na ci affaire système nerveux baax na ci affaire équilibre ak deret ak yëpp daal maanaam daal plante fruit mystique la war a nekk daal lañ koy laa ko joxe hémorragie bu fekkee jigéen ki dafa am soit mu am après accouchement bi mu am hémorragie wala yu demee noonu bu jël tàndarma bi aussi mën na loolu mën na ko arrêté su fekkee day am constipation maanaam di seere booy jël tàndarma ju bëri tamit yàlla mën na la dimbali ba tàndarma ju ba constipation boobu dootu la sonal bu fekkee rek da ngay jël kii tàndarma bi nga jël xoox yi ñuy sànni nag laa wax nga saaf ko boo ko saafee nga dëbb ko def ko comme café di ko jël comme café bëpp empoisonnement boo xam ne da nga ko lekkoon exemple li ñuy wax empoisonnement maanaam poison bu nekk si biir yaram daf koy dindi xoox tàndarma waaw xoox bi ñuy sànni waaw koor gi dina bëri moom xoox tàndarma nga jël ko xoox yi torréfier ko maanaam saaf ko boo ko saafee nga wal ko mu nekk comme café daal nga di ko utiliser comme ni ñuy utiliser café bu la neexee sax suukar ko bépp empoisonnement bu nekk sa yaram da koy dindi même bu fekkee kii yi nga daan nooyi sax même bu fekkee nit ki day nooyi ay peinture rek ay diluant yooyu sax bu fekkee loolu daf koy jël bu yàggee daf koy dindi donc bu fekkee nit ki dafa amee hypertension artérielle tension bu yéeg moom it su jëlee kii boobu tàndarma baax na ci moom bu fekkente ni tamit comme li ñu waxoon kii bi nu mu traité xooxu tàndarma ji moom boo ko jëlee aussi def ko comme café su la neexee comme ni ñu ko waxee woon sànq rek maanaam jël ko dëbb ko weer ko di ko utiliser comme café moom it baax na ci diabète di ko utiliser matin et soir moom baax na ci kii comme café diabète baax na ci diabète nga xam dañoo am diabète di ko yor aussi mën a dem ba wàññi leen seen kii taux de glucose bi donc yooyu daal bokk na ci njariñ yi nga xamante ni kii tàndarma am na ko. léegi nag xam naa question bi ñuy tëjee tàndarma mooy tàndarma yi bu tooy beeg bu wow beeg yooyu ndax am na différence wala benn. waa tàndarma nag daa bëri ay façon pap parce que prix am na plus de 12 façons de tàndarma. waaw yëpp am vertu. mais yëpp am vertu nag mais nag ay façon la quoi ay façon la rek mais yëpp am vertu mais nag ça dépend ci goût yi nga soxlaa ak yu demee noonu xam nga ñun exemple bi ñu nekkee xale tàndarma bu dëgër bi. lañ daan lekk lañ daan ndogoo mais léegi presque boobu moom ñu bëri jëlatuñ ko léegi ñu bëri bu tooy bi la ñuy gën a kii mais yëpp waaw am na bu xaw a yem waaw mais du am na yeneen yu nekk ci carton yi tamit te cher waaw yooyu tamit dafa neex waaw yooyu tamit neex na yooyu moom mooy gën a kii mais yëpp am vertu yëpp neex yi gën a lente waaw man bi ma demee Waalo gis naa fa benn village bi ma doon dem un jour mooy di louer saret ñu dem mais bi ñuy dem gis naa tàndarma xam dama ci dagg lu bari sax te ci àll bi la sax noonu rek moom kenn moomu ko même fi ñu nekk foofu Waalo tamit am ci booy génne ci wetu dex gi am na tool yoo xam tamit bëri nay tàndarma moom côté Waalo bi am na fa quoi te am na tàndarma yu gàtt yoo xam day meññ bay wadd su da nga ñëw ramasser mais garab désert yi moom xam naa yëpp am njëriñ waaw boo seetloo garab yi dañuy sax ci ay zone désert boo seetee toujours dañuy bëri luñ mën non dañuy bëri njëriñ même bàyyi may nga xam ne ci zone désertique la ñuy dund day bëri luñ mën ay gëléem waaw gëléem day faj lépp gëléem koy lépp lay faj gëléem koy lépp lay faj waaw gëléem lépp lay faj ba ci nefere yeeg yëpp am njëriñ amul looy sànni ci gëléem amul loo ci sànni xabatu sawda defaguñ ci vidéo exemple mais yor naa ci ay livre ay document xam nga te yooyu ay livre la yoo xamante ni ñi ay tubaab ko bind ñu wax na hadiisu yonent bi ak yu demee noonu yooyu bis booy def vidéo yooyu rek ngay génnee bu ko defee nag day nekk science ñëw confirmer ko ay docteur ñëw ay médecin yu mag confirmer ko am yoo xam ne ay 1800 1700 wala 1000 nangam wala ay nangam avant Jésus-Christ yooyu la woon ak yoo xam ne faj nañ ci ay nit ainsi de suite donc li ci des nag mooy am na ñoo xam ne liggéey bi ñu doon def il faut am ñu ko eggale
waaw loolu sinon day arrêté. jërëjëf jërëjëf professeur. jërëjëf macha